iblis xam ngeen ni mooy noonu suñu borom bi. borom Fathul Baari ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne mi ngi tuddoon Azazil ba mu nekk ca biir malayka ya. wax ne loolu xadis la bu ibnu abi dunya nettali ak imaamu Tabaraani. wax ne ba mu nekk ca malayka ya Azazil la tuddoon, ginnaaw bi la tudd iblis. bokk na ci ay turam it alxaaris ak alxakam ñu di ko dàkkental abu murrata, di ko dàkkental itam ci abu alkurubiyina. mu nekk jëmm joo xam ni dafa am jafe-jafe digganteem ak doomu aadama yi ak mboolem ñi nekk ci ginnaawam ci xeeti seytaane dañoo am jafe-jafe bu rëy seen diggante ak doomu aadama. xeex bu metti moo dox seen diggante doomu aadama yi, xeex boo xam ni du jeex mukk, du dakk mukk. te loolu ma nga juddoo ci keroog bi sunu boroom sante malaayika yépp ñu sujjóotal doomu aadama sujjóotu jox ko cër. malayka yépp def ko ba mu des iblis ba mu ko ñàkkee def ca la ko suñu borom dàq. mu wax suñu borom nag ne ko doomu aadama yii tax nga dàq ma duma leen bàyyi noonu, dinaa leen topp di leen yàqal di leen gàllankoor ba li nga bëgg ci ñoom doo ko am. iblis yitteem mooy firndeel suñu borom ne ko doomu aadama yi gëdd gi nga leen jox yeeyoowuñ ko, loolu rek moo yitteem. ndax suñu borom dafa fonk doomu aadama ba bi mu feeñee mu yëgle ko wax ko malayka yépp ne leen yéen ñëpp na ngeen maase ci jox ko cër. id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taalamuun. muy dem rek suñ borom dafa wax malayka yi ne leen ci kaw suuf dama fi bëgg a yóbbu mbindeef mu yees. mbindeef moomee mooy nekk xalifa suñ borom ci kaw suuf. bi loolu amee malayka yi ñoom am nañ cam tiit ndax suuf si njëkk doomu aadama yi di fi ne jinne yi ñoo fi nekkoon ak yeneen i mbindeef. jinne yi nag dañ fay yàq bu rëy ba boroom xam-xam yi lu mel ne boroom anwaaru tanzil wa asraaru ta'wil muy al baydaawi boroom tafsir bi dafa wax ne iblis moom ci ñi gënoon a baax ci kilifay jinne yi la bokkoon. ndax iblis am na werante ndax malaayka la wala jinne. ndax suñ borom bi muy wax usjudu li aadama fa sajada al malaaikatu kulluhum ajmauna illa iblis da ko jaa seetee mu mel ne lu bokkoon ci biir. loolu ibnu abbas ak ñeneen moom lañu wax. am ñu ne du malaayka waaye cosaanam jinne la ak nga xam moo ko yóbbu woon foofee fa lu mel ne fa kaana minal jinni fa fasaqa an rabbihi. loolu mel na ne borom xam-xam yu bari moom lañ gën a jàpp mooy cosaanam jinne la. dafa baaxoon bi jinne yi nekkee ci kaw suuf yàq fi yàq bu rëy rëy ci la ko fi suñu borom moom iblis yàlla yebal ko mu dàq fi jinne yooyee xeex ak ñoom ba jële leen fi ñu tuxoo suuf si dem ci xur yi ak géej ga yu deme noonu. moom la suñu borom def la woon loolu moom iblis. jinne yi génn nañu suuf si mooy seen dëkkuwaay. mën nañoo génn suuf si rek dellusiwaat waaye mënuñu ko sori suuf si mooy seen dëkkuwaay. ñoom nag biñ fi yàqe iblis moom yi la suñu borom waajal mu ñëw jële leen fi. bi ko suñu borom def loolu nag mu def ko nag ci la ko suñu borom tànn fonk ko mu doon nag ku mën a jaam yàlla ci li borom xam yi wax ba moo ko mayoon mu mën a àgg ci sell teg mën a nekk ca malayka ya.
bi suñ borom waxee nag ni dina fi wàcce mbindeef mu yees moo xam ne mooy doon sama xalifa ci kaw suuf loolu ñaar dañ cee am mooy malayka yi ñoom dañoo tiit ndax yàq gi fi amoon te jinni amaloon ko lañ ragal mu amaat malayka ñoom ñu baax lañ yàlla da leen bind ci leer leen suñu borom binde waaye jinne yi ñoom ni ngeen ko xamee ku mel ne iblis moom it jàppoon na ne nekk xalifa suñu borom ci kaw suuf moom moo ko yeyoo loolu moo tax keroog bi suñu borom sàkkoo ñu sujjóotal doomu aadama ji te mooy suñu maam aadama iblis dafa lànk moom moo nanguwut a sujjóot suñu borom ko suñu borom bi mu leen daataa digal ngir ñu sujjóotal aadama am na diir bu mu leen may na leen ab diir yëgal na leen ko ne leen dinaa fi am mbindeef moo xam ni moom lay def sama xalifa bu ñëwee dama bëgg yéen ñépp ngeen maase jox ko cër sujjóotal ko wax na leen itam tax mu tànn kookee mooy dafa wax ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi sama ruux laa def ci mbindeef moomu moo tax mu wuuteeg yéen bokkut ak malaayika bokkut ak jinne bokkut ak yeneen mbindeef yi yépp moom doomu aadama loolu bi mu amee ab diir ba bis ba jot malaayika yi ñëw ñoom def la yàlla bëgg mooy sujjóotal doomu aadama jox ko cër ñoom ñépp na ko suñu borom santaane fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblis istakbar wa kaana min al kafirin sëñ Tuubaa wax nañ ne daana bind ñeenti alif mi ngi ci majmuab sëñ Mor Pend bi wax na sëñ Tuubaa mas naa bind ñeenti alif wax ne alif gu njëkk gi iblis lay firndeel ndax iblis day noonu suñ borom boo xam ni alifu ñaareel gi mooy dafa bëggoon a yàq ak tawxiid ñetteel ba mooy as-sayyidu jibril mooy jibril alayhi salaam moo ko dàq moo tax it jibril moo am tawféex yi njëkk a sujjóot ba suñ borom diglee loolu la Sëñ Tuubaa daa malayka yi dañuy seetlu ne ñoom dañoo gis ñoom fi ñu xoolee bët bi ñu xoolee mooy ñoom seen sellte ak seen baax rek lañu gis bëgguñu ko mooy yàlla ci suuf te xam nañ ne mbindeef yeneen yi ay jinne ki yëf lañ fi defoon bu keneen ñëwee mën na fee mooy yàlla bu gën a fes moo tax ñoom ñu amoon ragal ci ki fi waaj ñëw bi jataay boobee weesoo nag ba sujjóot ba malayka yépp sujjóot ba mu des iblis ci la iblis rootee ci bëtub suñu borom daldi nag déclarer guerre doomu aadama mi nga xam ne moo ko xañ jege gam jege woon ak pays yu kawe yam nekkoon ak nekkoon gi mu nekkoon ci biir topp ak suñu borom doomu aadama daa jàpp ne moo ko xañ loole ci la suñu borom yi dëkkal suñu maam aadama ca aljana wutal ko itam soxna muy soxna Xawa iblis boobee la tàmbali xeex bi ba suñu maam aadama nekkee biir aljana la tàmbali de xeex bi ngir xam na lii dana gudd waaye iblis moom ki muy amal jafe-jafe mooy ki fi jëmmal leerug suñu borom toujours ci kaw suuf dana am jëmm joo xam ni moo fi jëmmal leerug suñu borom jiite mbooleem ak njub ak ñi jub kookee rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy cosaanu leer googee ña ko jiitu woon dañ ko wutu woon ñi ko mujjit dañ ko wutu Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmaloon jëmmi yonente bi alayhi salaam ci kaw suuf doon ko ci saahir ak baatin di jëmmal leerug yonente bi alayhi salaam ak leerug njub ak bëgg-bëggu suñu borom ci kaw suuf moo tax iblis déclaré ko guerre iblis nag ba suñ maam Adama nekkee biir àjjana la tàmbali lijjanti di wax ak a jëf ba génne ko fa génne ko biir àjjana xaala fahbit minha loolu suñ borom da ko dàq fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaxirin suñ borom xamal ko ne ko yow torox nga feneen mu ne ko yow yéefa nga wa kaana min al-kaafirina daan ne ko wa inna alayka laanata ila yawmi ddin rëbb ko uxruj minha mad'uman madxuura suñu borom dàq ko moom iblis
mu weddi yàlla goo xam ni yitteem booba moo doon ni ma ko waxee rek yàqal nit ñi. ca la tàmbale nag sunu maam Aadama ba mu nekkee biir aljana la fa dugg fex génne ko fa neen ko xamee dafa ñëw xamal ko ne ko dama lay labiré ya aadamu hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulki laa yabla léeg-léeg mu ñëw fa waswasa lahuma sheytaan di ko jax-jaxal di yàq xelam wa qaasamuhuma léeg-léeg mu àgg ci di giñ ak a waat waxa ba fa dallahuma bi xuróor ni ko suñu borom waxee mooy fexe ba génne aadama biir aljana boobee nag la xeex bi tàmbali aadama ñëw fii ci kaw suuf iblis suñu borom indi ko fi yitteem di xeex ak mboolem doomu aadama yi iblis bi ko suñu borom dàqee dafa ñaw iblis ku yewwu la ku am xel la itam te xam ay pexe ndax bi ko suñu borom dàqee da koo ñaan ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi rabbi fa anzirni ilaa yawmi yub'athun dama bëgg nga bàyyi ma fi moom xam na ne jeexal na amatul menn pexe yàqule na waaye doomu aadama bi nga xam ne moo tax yàquleem googu yi am yitteem mooy yàqal ko moom it wax na suñu borom ne ko ba ma fi bàyyee suñu borom dana ko dinaa la fi bàyyi fa innaka minal mundarina ila yawmil waqtil ma'lum ni ko sëñ bi doon waxee léegi lam ñaanoon suñu borom mooy bàyyi ma fi ba keroog bis penc suñu borom muyu ko loolu ne ko dinaa la fi bàyyi ba jëmmi jamono rek waaye dafa wax suñu borom ne ko boo ma fi bàyyee la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in ñoom ñëpp laa yàqal du ma bàyyi kenn la aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa toog ci diggu yoon wi benn waay du fi jaar romb ma wut si la iblis moom foofee la tàmbalee suñu borom it may ko doole may ko mu mën a jëfandikoo yu baree bare izhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuuran wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik mooy sa kàddu jëfandikoo ko jëfandikoo communication ci yàq mu am capacité wàllu média yeeg internet ak télé yeeg rajo yeeg yooyu moom mu mën koo jëfandikoo WhatsApp ak fi ne gaa yu baax yu bari yu daa jaamu yàlla WhatsApp yàq na lañ daa def ñaari ba ñett mu am ku la yónnee ak kàddu nga bëgg ko boole diglu ak jàng alxuraan bëgg ko boole diglu yooyu ak wird yooyu xam nga mënta ànd ak jàng xasida yooyu mënuñu ànd mooy al waswaasul xannaas loolu ko suñu borom may ci yu bare bare wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi wa iduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa ghurura suñu borom may ko mën a jëfandikoo xoy-xoy àdduna yépp ngir mën a yàqal doomu aadama mën a dugg ci biir doomu aadama itam ni yonent bi waxoon ne day daw ci biir doomu aadama ni deret ji daw ci sa yaram noonu la mën a dugg ci sa biir jëmm am ñoo xam ne far seytaan da leen di dëkkee far benn kon loolu mooy gàttalub cosaanu xeexu doomu aadama ak iblis nag bi ko yàlla wàccee fii lam njëkk a def mooy dafa taxawal nguuram ak gouvernement dafa am ay soldaari boppam wa junuudu iblisa ajmaun suñu borom moo ko wax dafa am ay soldaari boppam ulaayika xisbu seytaan am kuréelu boppam am ay gaa yi boppam yoo xam ni moo leen yilif yónnente bi daana wax ne seytaane yi kenn ku ne sa yitte mooy gën a bëgg gën a jege iblis te iblis ku gën a mën a yàq rek yaa koy gën a jege am na xadis boo xam ne sax yónnente bi da wax ne léeg-léeg da leen di yónni ñoom ñëpp maanaam dafa def arasam ci digg géej gi loolu firnde li mooy xadisu ibnu sayaad ñenn borom xam yi jàppoon ne sax mooy ad dajjal ba muy gone waaye lu mën a xew bi ci gone rek ba muy nekkee gone yónni la ko romb moo ko yeneen xale ya daw moom dawut yónte bi laaj ko ne ko atashhadu anni rasulullah ndax yow da nga seede ne man maay yónente bi yàlla ndax yow gëm nga loolu ibnu sayaad ne ko yow it atashhadu anni rasulullah wax yónente bi ne ko ndax yow it gëm nga ne maay rasulullah yónente bi ne ko man de gëm naa yàlla
ak yonente ak malaayika ak yonente yooyu yëpp ak téere yi waaye gëw ma ne nag yow moom yonente nga. yonente bi laaj ko looy gis mu ne ko ara arsan ala ma'i hawlahu hayya man de gis naa aras lay gis bu rëy mooy gàngu naay bu rëy goo xam ne ca digg ndox ma la ne ay jaan wër ko. yonente bi ne daaka arshu iblis ne loolu mooy gàngu naayul iblis ku yow la moom léeg-léeg mën na laa feeñu wan lay bërëb yu rafet yoo xam ne mosoo koo gis mu ne la man maay yàlla fii mooy aras fii mooy asamaan sàngam nga jàpp ne yaa ngi fekk moom yow demoo fenn. moo tax yonente bi daa wax ne iblis ci diggu ndox ma fa la def gàngu naayam ak siège am di yónni nag ay gaayam ñuy fitnaal nit ñi. nee na ku gën a mën a fitnaal nit ñi gën leen a mën a yàqal rek yaa koy gën a jege yow lay gën a bëgg yow lay gën a jege. am na beneen xadis boo xam ne yonte bi nee na gaa yi muy yebal dana am ku ñëw ne ko man kat tey tas naa ab sëy mu ne ko loolu yow defoo dara ndax balaa yàgg ñu kee amaat borom kër kee amaat soxna yow defoo dara. keneen ñëw ne ko man de ñaari xarit yoo xam ne bañ xaritoog léegi kenn xamul kañ la fi ne tey yàqal na ñoom léegi moom seen diggante moom yàqu na mu ne ko yow defoo dara bala ëgg ak ñu jubóole leen. nee na ku ñëw nag xamal ko ne ko man fexe naa ba dugal lënt moo xam ni waajee amoon na pas-pas bu leer waaye fi ne ni pas-pasam yàqu na mu ne ko na yow nag yaay waaje loolu yi nga def mooy mbir mi ndax ginnaaw yàq nga pas-pasu doomu aadama yow ci daal di koy jegeel. kon loolu mooy liggéeyam. moom iblis nag moom mooy kilifa gu mag xam ngeen kooku du ñëpp a ko tax a jóg moom ña gën a mag yonante yi ak ña jege yonante ya ci mbaax ñoo koy jaral jóg. ñi ci des ñëpp seytaan yu ndaw yi la leen di boole. xam ngeen ne kenn ku ne am na seytaane bu ndaw bu nekk ak yow nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin di suñu borom wax. kenn ku ne am na seytaan bu nekk yow ni ki nga xam ne am na malaayka bu dend yow seytaane bi yitteem mooy di la xalaat yu bon di ko toqal sa xel malaayka mi moom di toqal ci sa xel lu baax. dañuy wax ne am na benn nitu yàlla bu mas a gis seytaane yàlla wuñu ko mu gis ko seytaan di defar ay fiiram yu bari rek di defar fiir teg nitu yàlla gi ne ko waaw mbaa fiir yi man bokkuma ci ñi tax nga koy defar mu ne ko yow danga maa jaral loolu yow koy bu dee yow kese bu dee yow kese du ma defari fiir yow jël loo ma jug nga xam ne kon iblis moom ña koy jaral jug ñooñu kilifa lay doon. gis nga ci alxuraan suñu borom ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyati yonente yi ci boom day jéem ci ñoom wax yu gi yàlla wàcce ci ñoom mu cay jéem a soppaxndiku di ko jéem a soppi di jéem a dugal loo xam ne bokkut ak la yàlla wax ngir réeral nit ñi. waaye ni ko suñu borom waxee li yaj'ala ma yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun fa yansaxu llahu maa yulqi sheytaan summa yuxkimu llahu ayaat yi noonu la ko suñu borom waxee mooy la ca seytaan di bëgg a dugal suñu borom da ko cay génne. kon loolu ci nga yéege ne ni ko njëkkoon a waxee iblis ki fi nekk xalifa suñu borom ci kaw suuf kooku lay jàmmaar loolu waxtu wu ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jëmmal leeru suñu borom iblis lëndëm la mu jëmmal ak lëndëm ak mbon aw ay. loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ci net yu bari yoo xam ne mi ngi ci majmoo bi dama ci bañ a jaar muy gën a gudd. Seydina Muhammad nag moo jëmmal leeru suñu borom ak mbaax ak njub Seydina Muhammad li wér te nit yàlla yépp wax ko mooy ña ko fi jiitu woon ñooñu dañ ko fee wuutu woon rek ndax moom wax na ne kuntu nabiyyan wa aadamu la munjadilun fi tiinatihi ba mu doon yonent boobu aadama sakkaguñ ko. léegi ginnaaw Seydina Muhammad nit ñu baax ñépp it waxtu ne dana am ku fi jëmmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. foofu nag kon man damay indi mel sax rek xam naa mel na ne maa ngi guddal ci tàmbali boobu waaye Seydina Yaxya alayhi salaam dañoo wax ne Iblis da ko mas a feeñu ne ko dama lay laabire mu ne ko yow day
moom sëg labiré xanaa da nga bëgg a yàq kay nga waaye yow doo labiré kenn waaye dama lay laaj nan ngeen def ak yéen ak doomu aadama yi. Iblis xamal ko ne ko doomu aadama yi ñetti xaaj lañ am na xaaj boo xam ne ñoom ñoo gën a metti gën a jafe mbir ci noonu ndax dañuy nekk ci ñoom di leen yàqal ba yaakaar ne am na liñ bëgg ci ñoom ñu jékki-jékki delluwaat ci seen borom duñ mën ci ñoom dara ñooñu moom ñoo gën a jafe dañ leen yàqal tey ëllëg ñu tuubaa delluwaat ëllëg ñu nekkaat ci ñoom ba yaakaar ne yàqule nañ ñu delluwaat baaxaat ne ko nag loolu mooy xaaj bu njëkk bi xaaju ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñoom liggéey bi ñu waroon def ci ñoom ñoo ko def ci seen bopp ñoom ne ko ñooñu moom dañoo fegal seen bopp ndax ñoom ñi ngi mel ne rek bal yi gone yi yor ci mbedd mi di ko sànnente nu mu leen neexee noonu lañ mel ci nun fu nun neex la leen di wëlbatee ñetteelu xaaj bi mu ne ko mooy ku mel ne yéen yonente yi nga xam ne yàlla da leen a musal nga xam ne amuñu ci yéen buntu. Seydina Yaxya laaj ko ne ko ndax man mas nga ma yàqal dara benn bis Iblis xamal ko ne ko am na bis boo xam ne day moom booba dañ lay jox aw ñam wa ma neexal ko ci yow mu neex a neex ba keroog nga jël ca loo xam ne ëpp na la nga daa jël ba tax na keroog guddi ga moom naafila woo. Seydina Yaxya ne ko kon insha allah lii de sama dund dootuma lekkati ba suur mu ne ko man it dootuma labiré doomu aadama. kon Iblis moom kilifa dëgg moo koy tax a jóg seytaanu yu ndaw yi nag ñooy nekk ci wetu kenn ku ne ni ko yonte boo xam ne ma minkum min ahadin illa wa maahu sheytaanun qulna wa anta ya rasulallah qaala wa ana illa an allaha azza wa jalla aanani alayhi fa aslam wala fa aslamu yonte bi nee na kenn ku ne am na seytaane bu nekk sa wet boo xam ne da lay jéem a yàqal ndax Iblis dafa am ay sët ak i njaboot même nit ñi sax da cee am ay ak njaboot